salaamaaleykum ma ne bal leen nu Mbaye Sapar yàlla na ko yàlla xaare àjjana ma ne Mbaye mi yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko malaakam yéen de teeru ci barki Seydina Mohamed waaye vidéo mi day kenn ku ne mën nga cee jël leçon de waaw nit moom booy dund kay lépp loo fi def rek boo dee moom lañ lay tegal waaye bi ñu tegee ay vidéo am day kenn ku ne mën nga ci jël exemple de waaw moom day mbiram day tënkuwul dara daal nekkul lu dul kaf ak ree ak wax lu baax yal na la yàlla yërëm yal na malaakam yëm de teerul boo fi nekkoon di def neneen tamit bu ñu tegee say vidéo say mbokk dinay rus waaye say mbokk de yaakaar naa rusuñu de ndax dafoo fi dara lu ñaaw Mbaye yal na la yàlla yërëm yal na la malaakam yëm de teeru ci barke Seydina Mohamed ñu ngi koy jaale waa Touba ñëpp Mbaye mën nañ ka kenn ku nekk mën naa jaale Mbaye mii sa morom waaw ndax mbayam ñëpp la woon Mbaye yal na la yàlla yërëm yal na la malaakam yëm de teeru ci barke Seydina Mohamed. waaw kay seen doom seen xarit seen soppe Mbaye Sapar xam nga nee naa leen chaque jour damay fexe ba ngeen di mën a am lu neex loo xam day ànd ak ay teggin loo xam ne kenn ku ne dana ko mën a seetaan.